mbokki Bawol wala mbokki Mbàkke mbokki Tuuba ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte lool teew fi tey ñuy nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ñun ci podium bi def déplacement ngir jëmmal bés bi dama koy teg ci loxo Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu jotal ko ñi ci des ñëpp ndax honorable député Fatma Mbodj mu ngi fi honorable député Say Cissé mu ngi fi waaye ay directeurs généraux ñi ngi fi ku ci mel ni sëñ Koso Seen mi toog jiite cadre de vie feggoog Assane Mbeng jiite Dakar Dem Dikk waaye ñu mën cee ràññee Basirou Kebe SNHLM Seydina Aline Kebe tamit teew fii Ahmadou Lo di honorable député di sama naataango député ak ñi ma lim ak ñi ma limul mbokk yi ak li fi jot a xew mënuñu door suñuy kàddu te rendre ñu un hommage appuyé ci ñi nga xam ne bawoo nañu fi ci campagne bi nga xam ne moo tax ñu toog fii tey di wax ci benn casquette muy casquettu président assemblée nationale ci genn wàll waaye dañuy préférer jiital casquettu secrétaire national à la communication wala le militant simple kon Serigne Modou Tall Serigne Abdoul Ahad Gaye Serigne Mbacké Thiam dañ leen di ñaanal yaare la xaarale leen aljannay firdawsi te ci waar wi ñu nekkoon ba jële ci seen bakkan nga xam ne nekkul woon lenn lu dul dox ci yittey askan wi ak liy ñoŋal réew mi mën nañu am njort lu rafet ci ñoom waaye ab sas la ndax bu ñu dajeek ñoom yowmal xiyaam waruñoo sëgg te li ko mën a indi mooy idéal bi taxoon ñu doon xeex ba lii fekk leen ci loolu ñu bañ koo mës a fàtte jëmmal ko ba nga xam ne fa ñu nekk dinañu yëg ni la taxoon ñi xeexkat jar na ko te ña ngi ci yoon wa dina rendre hommage parfois day baax ñuy fàttali li nga xam ne mooy suñu bàkk le don de soi pour la patrie mu am ci ñoo xam ne dañ koy firndeel ci seen doxalin mën naa ci seppi ñaar ndax Pastef ci gox-goxaan yu bari am na ñu ko sos am ci ñoo xam ne dañ koo sos ndax ñoo fa nekkoon wéet fa lool waaye dem nañ ba gis koo xam ne buñ ko joxee dina mën a rawale projet bi ci gox booba dina ko gën a mën a jëmmal ñu reculer jox ko ne ko jiiteel générosité boobu nag dañ ci woo mbooleem suñu ay responsable ak fépp fuñ mën a nekk te exemple bi mooy Biram Diouf mii ma koy woowe Cheikh Ibra Baye Fall nga xam ne ba Pastef dul dara ñi doon ànd ak Seydina Ousmane Sonko di seeti Serigne Fallou Mbacké Soyibu mu nekkoon ak moom teel a ràññee projet bi ñëw taxawal ko ci Touba dem ba jëmmi jamono gis ne am na ku ko war a mën a def mu am générosité wu dem xëcc ko jiital ko léegi buñ ne Touba
Serigne Cheikh Thioro Mbacké la xel yépp di laaj li xalaat. dëgg la. baax na bàyyi ko mu yeggali amul benn muskila. jërëjëf. macha allah jërëjëf. incha allah dinañ ko programmer jërëjëf. kon Birame Diouf moomu daanaka ñun def nañ fukki weer ak juróom-ñett jàpp juróom-ñeent kenn dégg ko mu onk wala mu waxtu wala mu def lenn te mënoon na wax ne kat Pastef Touba maa ko njëkk a jëmmal wala ci Bawal maa fa njëkk a taxawal Pastef ca jamono ya nga xam ne ñi ngi naan ñun ay wahabit lañ ay salafiste lañ ay terroriste lañ nangam sangam. kon ku mel noonu day baax ñu sargal ko léeg-léeg ñu wax ne am na ñoo xam ne ay modèle lañ ay exemple lañ. générosité boobu nag responsable yépp dañ ko war a am. nit di nga nekk ci gox mu wóor la ne jàmbaar nga de yaa fa taxawal parti bi de waaye yegg nga plafond de verre yegg nga foo xam ni jàpp nga ne am na keneen ku nekk ci gox bi donte yaa ko njëkk a ñëw waaye kii kat xëy na bu ko jëlee parti bi dina gën a jëmmal dina gën a yokk. su boobaa waruloo constituer un frein da nga war a am générosité woo ko ne ko kat ay ne woon jàpp naa ne war ngaa mën a jël parti bi yeggal ko fi mu war a yegg. loolu moo ñu xaw a manqué Pastef te day nekk un frein. kon nañu yaatal bëri na ay patriotes ay sympathisants ay kilifa yoo xam ne bëgg nañoo ñëw liggéey ci parti bi waaye li ci ëpp duñ leen yaatal. loolu faaw ñu koy bàyyi xel bu fekkente ne don de soi pour la patrie bi ñu wax dafa nekk ci ñun. keneen ki ma bëgg a citer exemple Chérif Diop la dama juum Chérif Ndiaye ndax bokk na moom tamit ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci parti bi nga xam ne Matar Sène moo ma ko présenté Matar Sène yaakaar naa ne mooy père fondateur u parti bi mu nekk ci ca jamono yu métti nag Pastef Mbàkke bañ fay dem booba daanaka kër gi nekkoon sax feesut ba fii may wax ak yéen tey la gën a engagé moo ne amul poste yuuxuwul laajul. kon am nañ ay exemple yoo xam ne war na mën a tax ñu gëm ni am na ñoo xam ne bu ñu wax projet bi dañ koy dund. kon mbokk yi tey dañ fi ñëw ñu jox ñu benn thème boo xam ne biñ ñu koy jox nag xëy na yu bari xewagul woon xawma da ngeen a gisaane xawma nu mu demee far man ma dal ci waaye balaa may wax ci thème bi man li ma fi fekk man dama déggoon ñu ne waa Bawal wala waa Touba dañoo bàyyi Ousmane Sonko
man kat loolu ma jaaxal dama doon seetaan léeg-léeg ci télé yi man kat dama doon gis ñoo xam ne bu ñu wax ci télé bi dama yaakaaroon ne ñun kat Pastef Touba moom fi mu ne nii wan nañ ñu ginnaaw wala Pastef Mbàkke mais ndekete yoo fii moom xaw ma fan waaye muus du fi ñaanee ñeex kon thème biñ ma sas mooy l'espace public numérique 2 points régulation modération et discipline militante gars yi da ngeen ma bëgg a piège wala nu mu demee noonu ah est-ce que waruma woon a waaf rek waaye mbokk yi dafa nekk thème bu am solo parce que bu ñu waxee lépp lu jëm ci wàllum numérique ñu bëri rek dañuy xalaat aspect technologie technique mais numérique dafa jéggi loolu léegi parce que enjeu politique la défi souveraineté la défi sécuritaire waaye dafa bokk ci conditions yi nga xam ne day garantir stabilité démocratique moo tax lu jëm ci wàllum numérique wala su ma ko mënee woyofal tuuti lu mel ni réseaux sociaux yi ci lañ bokk ñoom Facebook ak ñoom TikTok ak ñoom Twitter ak Snap ak yu ni mel day tabax day mobiliser day leeral day permettre nga véhiculer say discours waaye tamit noonu la mën a yàqee te gaaw ci noonu la mën a xaajalee ay nit wala ay xeet waaye noonu la mën a manipuler su fekkente ne dem nañu ba mu ëppi loxo ba amatuñ ci contrôle Pastef nag exemple la ci illustration parfaite la ci ndax parti boo xam ne daa juddu daanaka ñu nàmpatal ko yar ko mu màggee ci numérique wala ci réseaux sociaux yi yaakaar naa ne yàggul dara dañu doon wax le parti des réseaux sociaux Ousmane Sonko ñu ko doon wax le candidat des réseaux sociaux loolu nag daa am fu mu jaar muy wane ne réseaux sociaux yi mën nañu ko utiliser ci anam yu mucc ayib yoo xam ne njëriñ képp lay doon waaye tamit mën na indi safaan bi dinaa ci ñëw mais li am solo mooy dañu war a jàpp ni réseaux sociaux wala numérique sax laay wax su ma nee numérique mën nañ jàngat ne yooyu ci la bokk benn jumtuwaay la boo xam ne wala outil d'émancipation boo xam ne masalan dina jox kàddu wala dina jox possibilité ñoo xam ne kenn xamu leen ñu nekk ci seen ruq fële ca Sadio di wax ak àdduna bi yépp di partager seen gis-gis di taataan ay xalaat di def seen militantisme di def seen commerce ainsi de suite maanaam donner la parole aux invisibles waaye tamit mën nañ ko utiliser comme espace de résistance surtout nag bu fekkente ne dañu jàmmarloog ay médias yoo xam ne dañu tëjaloon seen bunt wala boog ñenn ñi sax daanaka ànduñu woon ak ñun jàpp naa ni bu projet bi yegsee fii tey la résistance a été organisée sur les plateformes numériques ba ñu demee ba nga xamante ne nii tëj nañ suñu siège xotti nañu suñuy affiche ba kër gu ñu dugg sax pour réunion ñu fekk ñu fa génn ñu fa
ku ci nekk da nga toog sa ruq ñu utiliser les réseaux sociaux mener le combat ba yegsi fi ñu yegsi tey kon mën nañ fa organiser ay résistance waaye nekk na espace boo xam ne tamit mën nañ ci jàngale citoyenneté politique ak sax diine ma mën a jaajëfal ku mel ni sëñ Bachir Gaye nga xam ne organiser fi journée bu mucc ayib ci ay fan yu néew te gis ngeen ne li ëpp ci li muy def ci njàngaleem mu ngi koy defee ci réseaux sociaux yi Abdoul Wahab Dieye kazalika naka noonu kon mën na nekk tamit loolu waxoon naa ko sànq day nekk un levier de mobilisation populaire qui a accompagné pratiquement grande bataille démocratique yi nga xam ne yépp ñu ngi koy gis ci àdduna bi kon outil la boo xam ne mën nañ ko utiliser pour une révolution mën naa ne Pastef lu ni mel la def waaye outil boo xam ne dañ koy utiliser pour révolution day am ay risques tamit ndax nu ñu gën a nekkee ci réseaux sociaux yi fës ci noonu la ñuy gën a exposer suñu responsabilité collective ba tax na day baax ñuy jàngat li nga xam ne mooy dérive ak menaces yi ciy am gis ngeen réseaux sociaux ni mu gaawee ci accélération des rumeurs des mensonges et des infox bu ngeen seetloo bi ñu nekkee ci l'opposition di xeex takkal yi ñu daan takkal Ousmane Sonko yépp ci réseaux sociaux yi lañ ko daan jaarale di def seeni montage di indi ay infox ak i mensonge wala à travers des lives entre autres kon loolu bokk na ci li nga xam ne ci dérive yi la waaye tamit ci menaces yi la day indi tamit li ñu mën a wax manipulation émotionnelle wala ñu koy instrumentaliser ci wàllum politique mën na nekk ci anam yu baax comme aussi mën na nekk ca safaan ba endoctrinement idéologique da ciy am waaye liñ ci gën a ràññee bokk na ci violence verbale te gis ngeen violence physique wala réel boo gis ca violence verbale la tàmbale li ci ëpp buñ ko misaalee ci anam yu gën a suufe boo gisee ñaari nit ñi kurpañante di xeex mën nga waat ni laataa ñi kurpañante ay saaga la woon wala wax ju ñaaw kon bokk na ci point yi nga xam ne war nañ ko noter gis ne lii kat am na ci réseaux sociaux yi ñi mën a ko tuddee l'incivisme numérique nga xam ne tooke la ci booloo même ba ci Pastef parce que mën na am benn groupe bu ndaw boo xam ne dañuy organiser wu ñooy gën a bari coow ba ñu yaakaar ne la ñuy wax mooy dëgg ba xëy na di yóbbaale ñenn ñi fekk loolu yëpp du ci lenn problème bi nag du problème boo xam ne Sénégal rek lañ ko ñoo koy dund waaye problème mu àdduna la ndax am na réew yu bari dañoo dem ba remarquer ne lii dafa bokk ci li yàq seen société yàq seen réew ba ci sax ni ñuy tànnee seen ay président am na ñu ci jël ay mesures ci benn sama voyage dama doon waxtaan ak sama benn naataango bi jiite assemblée Australie mu ne ma ñoom ñi ngi waaj a voter benn loi boo xam ne dañuy interdire réseaux sociaux yi képp koo xam ne amuloo lu weesu fukki at ak juróom benn ndax dañoo dem ba gis ne violence numérique bi endoctrinement bi ci am waaye addiction bi mu indi sax dañu war a protéger seeni ndaw yi réew ngeen gis dëkk bu mel ni États-Unis ni ñi xeexeek plateforme bu mel ni ay TikTok ak yu ni mel parce que jàpp nañ ne dafa am lu muy jouer ci seen ay élection ak yu ni mel te loolu question de souveraineté lay poser après
Union européenne nga xam ne ñoom ñoo ci gën a sax xaw a strict avec le Digital Service Act nga xam ne dañu fexe ba mu am une transparence ci algorithme yi nag bu ma ko mënee misaal léeg-léeg nga yor sa téléphone di wax ngay waxtaan ak nit waxu leen téléphone de man ak Cheikh Thioro ñoo toog di wax may wax di wax ba tudd benn oto wala ma tudd benn maanaam benn kër wala lu ni mel wala benn produit rek ma jekki dugg sama téléphone dugg ubbi sama Facebook gis ñu may proposer ay publicité yoo xamante ne nii ci wàllum kër lay wax wala wàllum oto bu ngeen seetloo lu bari li am la foofu la réseaux sociaux yi toll waaye dafa war a am une responsabilité plateforme yi ñi créé dañ ko war a réguler mu am une responsabilité ñu mën a protéger aussi les mineurs waaye ñu mën ci def ay sanctions yu sévères li tax ñu koy wax mooy ñëpp xam na ne faux compte yi lu ñu sonaloon la lu ñu ëlëm la ba léegi sax nag mais war nañ yegg ci niveau boo xam ne faux compte mënatul am par exemple bu ñu amee identité numérique wala boog ñu état du Sénégal saisir les GAFAM réseaux sociaux yi ñoom Facebook ak yi ni mel def yenn restriction yi mu wóor na ne mënoo fa ubbi compte te amuloo lii ba nga xam ne compte bu ne dañuy xam ka nekk ci ginnaaw parce que soo ko deful ñu bëri dañuy làqatu ci compte yi léeg-léeg sax ñu jël photo Ousmane Sonko ne ko ci daj fekk ñoo gën a bañ Ousmane Sonko Ismaïla Yassine di ca wax lu nekk wala di manipuler wala di orienter ay yenn mass yi moo tax day baax yooyu yëpp ñu taxaw ci kon ndéem réew yi nga xam ne ñoo am doole sax mucc ñu ci Sénégal daa war a taxaw seetaat xool naka lay ñagee boppam ci wàllum frontière numérique yi mu anticiper ci organiser ko réguler ko waaye protéger ko loolu moo war a nekk suñu mbébét suñu gis-gis ngir réguler ko nag dañuy renforcer contrôle bi waaye waruñoo censurer ndax dañu war a protéger liberté d'expression ndax droit fondamental la constitution moo ko digle waaye tamit liberté d'expression n'est pas libertinage d'expression parce que léeg-léeg li ñuy gis ci réseaux sociaux yi moom li ci ëpp xaabaabal la nu mu la neexee après buñ la woowee nga bëgg faa wax waxu liberté d'expression waaye dañu war a aar suñu réew mi tamit ci désinformation yi am ci haine bi nga xam ne ñu ngi koy gis ni law ci réseaux sociaux yi waaye tamit ci manipulation bi ndax loolu moo mën a tax ñu aar réew mi sàmm suñu démocratie waaye mën a utiliser le numérique ak les réseaux sociaux ci anam yi gën te nag ngir loolu am institution yi dañ ci am wàll organisation yi am ci wàll waaye parti politique yi tamit am ci wàll ndax formation ba daan am amatul dinaa ci ñëw tuuti ci kaawu Pastef ndax Pastef daa judd nekk parti boo xam ne la force de l'argument la indi woon maanaam dafa indi débat d'idées formation xam-xam gars yi opposé ñu l'argument de la force utiliser doole état nañu du ngeen ko fi yekkee waaye ñi seetlu Pastef ak sax lu jiitu Pastef ci réseaux sociaux yi amoon nay forum yoo xam ne lañ fa daan gis mooy di waxtaane ci xam-xam lépp loo xam ne day am njeexital lu rafet ci réew mi Pastef bi mu ñëwee ci réseaux sociaux yi loolu la indi parce que bi ñuy ñëw di yegsi ci réseaux sociaux yi daanaka utilisation bi bariwul woon ndax ñun dañoo ñëw
nekk parti bu ñu sos 2014 man maa ngi ci yegg si 2015 yegg si ñu dénk ma communication bi ma xool xam ne ñun kenn xamuñu du kenn ko doon yëkkati Pastef bu doxee ñu naan ko El Malick wala Sonko wala Diomaye kenn xam média boo woote pour émission ñu ne la kii kooku man duma jël ci sama émission ku ñu xamul am na sax ñoo xam ne dañ la doon laaj dara ngir man laa jox émission biñ toogee ba toog ñu ne daal sëñ lii daal moom li ñu mën a def mooy réseaux sociaux yi jarul dara doo ci dépenser dara lu dul paas nañ dem ci réseaux sociaux yi bu ñu demee ci réseaux sociaux yi dinañ atteindre les étudiants la classe moyenne les enseignants la diaspora ñoom dinañu dégg suñu discours bu ñu ko déggee ñooñu ay vecteurs lañu dinañu mën a tas discours bi tropicaliser ko ba mu yegg ci askan wi ñu commencé activité bu ñu def fukki nit juróomi nit juróom fukki nit ñu jël photo yi dugal ci réseaux sociaux yi jël texte Ousmane Sonko dugal avant live Facebook di am bu ñu filmer dugal ko YouTube muy démultiplier wu ba ñu bëri dugg ci Pastef sans pour autant mës a gis benn responsable lu Pastef mais ci numérique rek la jaare bëri nañu nekk Pastef nga yaakaar ne bañ juddoo ba léegi ñooy ànd fekk mësuñoo gisee ndax lan numérique réseaux sociaux yi kon ni ñu koy utiliser woon noonu ba yegsi ba génn élection 2019 gars yi gis ne parti réseaux sociaux yi kat def na fi lu kenn mësul def daanaka 17% troisième ca ngeen commencé dégg ku naan ay booyam naan ko dem leen défendre ma ci réseaux sociaux yi parce que ñoom booba la ñuy door a commencé gis njariñal numérique bi réseaux sociaux yi waaye ba fii ñuy wax ak yéen mooy suñu force waaye mooy suñu faiblesse mooy suñu force parce que ñu ngi koy utiliser di véhiculer suñu ay messages di def la promotion de nos activités masalan ñi ngi fii di def conférence waaye àdduna bi ñëpp a ngi koy seetaan di ci défendre projet bi leader bi suñu ay idéologie mais dafa am li naan aussi le côté pervers maanaam ni mu nekkee njariñ noonu aussi la nekkee suñu faiblesse ci anam yi ñu koy utiliser ndax ñun dañoo jëlee ci doon utiliser réseaux sociaux yi de façon beaucoup plus positive di ci véhiculer ay arguments yu leer ay discours président Sonko discours les autres responsables di ci amal ay débat d'idées ñu indi ñu ci xeex ñu topp ca xeex ba ba gañe xeex ba jël réew ma continuer di utiliser réseaux sociaux yi comme ñu nekkoon ca xeex ba maanaam comme ñu nekk opposition on n'a pas encore fait notre deuil de l'opposition def mutation nekk ci phase constructive phase positive boo xam ne mooy permettre ñu fàtte ne nekkatuñ ci déconstruction ci résistance ci xeex waaye dañu nekk ci doxal réew gérer réew fësal liggéeyu gouvernement fësal liggéeyu suñu ay leader fexe ba li ñuy def yàlla xam na ne ci 17-18 mois yi li ñu def ci projet bi bari na de li jëwriñ ñi liggéey li directeur yi toog liggéey
ànd ci ak njiitu jëwriñi Ousmane Sonko ak président de la République ak mboolem gouvernement liggéey nañ fi loo xam ne ak fi ñu fekk réew mi mën naa waat ni am na ñoo xam ne ñi ñu jiitu bu doon fi ñu fekk réew mi ñoom lañ ko fekk kon heure bi waxatuñ ko mais parce que ñii dañu arrêté hémorragie bi ba pare maintenir réew mi mu ngi dox ak malgré nag coow yi am yépp terewul ñëpp a ngi xëy di liggéey di doxal lañ war a doxal ñoo ngi door a pare